المولد الذي كان لدين سرور بيومه وضحى abonné daal bisu doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati di ko gëstu ba Mouhamad al Kabir wal Abbas bàyyi Ahmad Mahmoud Kors doon na gëstu loolu dem na ci benn sëriñ laaj ay taseeg taalibeem mel ni ku doon laajte ci mbiri bàyyi dara rek taseeg sëriñ bay laaj ko xamu ko da ngay gëm ne affaire bi amul mu koy laaj affaire maarifa sëriñ bi xamu tontu bi ba pare bu ko kappaseeg nit ñi naan ko loolu nag kenn ko wax ci mbooloo waaw mu ne ko li may laajte sa sëriñ du borom li may wax bu ñëwee borom bu ñëwee lim indi xale yi dañ ci waxtaan jigéen ñi dañ ci waxtaan jublu ci ne dañuy weer mbóot de waaye dañ ci waxtaan ndax borom fedd moo gën a bañ weer mbóot ndax bàyyi moo wax ne kashfu israr rububiyyati bayna al mahjubina ashaddu inda allahi min al haram weer mbóoti pay yàlla yi ci kanam mahjub yi moo gën a mag ci yàlla lu xaram Seydina Ali wax ne na ngeen wax ak nit ñi liñ mën a dégg turiduna an yukazzaba allahu wa rasuluhu ndax da ngeen a bëgg ñu fenloo yàlla ak yonentam waaye tontu bi mu ko tontu ci la xamee ne sëriñam du borom Mouhamadul Kabir moom ba mu njëkkee dajeeg Baye daf ne Baye ante Ibrahim te Mouhamadul Kabir Baye ci boppam bi muy netti loolu daf koo mellal ndax dañuy wax ne moom dafa mel ni mu bëggoon rek la ko yàlla bindee ku neex baat ku taaru ku am xam-xam ku mën alquran ku mën a bind ku am lijaaba ku lii ku lii yu baax yëpp dafa dajee ci moom ku rafet jikko ba ñu wax ne dafa mel ni moom ni mu bëgg rek la ko yàlla bindee ba mu dajeeg Baye nag lim njëkk a laaj Baye daf ne ko ante Ibrahim yow yaay Ibrahim bi ma doon dégg Baye ne ko waaw man la gannaaw bu Baye waxee ne Mouhamadul Kabir aarif la billaahi boo xam ne ku fiir ci maarifa la ku xam yàlla la te dafa fiir ci xam yàlla mu ne Baye yaay Ibrahima ma doon dégg Baye ne ko maa Ibrahima yaay Ibrahima mi ma dégg ne aarifum waasilun xam na yàlla àgg na ci yàlla Baye ne ko arju min allahi an akuna waasilan gis nga tawaadu saalihiina ba muy tontu sax mu ngi wax ne yaakaar naa te bi muy yaakaar maqaama bi gën a rëy boolewu ko ci lim yaakaar tudd ko ndax yaay Ibrahima mi ma dégg ne aarif la waasil la xam nga aarif moo gën a mag waasil waaye moom daf ne yaakaar naa rek ne waasil la jotaay ba moo laajoon loolu muy suufeel boppam waaye kuy wax ne wusulu jamiil masikina bi habliya bu ci am téere bi na ko changé téere yépp léegi malikina lay wax wusulu jamiil malikina man mënuma ko firi wusulu jamiil masikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya ku dem ba wax ne ak ñi jàpp ci sama loxo yépp ku weddiwut yàlla rek xam ne loolu dëgg la fii nag ñi laaj ko ndax yi aarif nga waasil la mu ne yaakaar naa ne àgg naa rek Mouhamadul Kabir bàyyeegu ko de Mouhamadul Kabir ne ko Abdoulaye Wuldul Xaaj moo ma wax ne yow aarif nga waasil nga waaye nag man fonk gi ma fonk Abdoulaye Wuldul Xaaj yépp du ma nangul kenn ne aarif la gannaaw fekk weetuma ak moom laaj ko ci xam-xam bàyyi mu ne fa talaba minni an axlu maahu burhatan ma tafaraqna illa li ajli salatin qaama xaana waqtuha wa huwa alqailu ashhadu annaka aarifun waasilun ashhadu annaka fawqa kulli ma qiila bàyyi mu ne ñaan ma ne nañ toog waxtaan Abdoulaye Wul Xaaj nee na ma aarif nga waaye man loolu doy ma dégg ma doy dégg gis li ma déggoon dama koy gis door koo gëm déggoon naa ko waaye faw ma gis ko damaa bëgg ñu wéet bàyyi mu ne ma wéet ak moom ñuy waxtaan wu neex bi maa ko ci yokk wu neex bi maa ko ci yokk parce que xam naa ne neex na waaw mu ne suñ jotaay boobu dara tasut ko lu may jullee jot seetal nag nañ jàng foofu duñ ko jàngal kenn ñëpp xam nañ ko koo xam ne dañ ne la dégg naa ne yow aarif nga waasil nga waaye tim melal nga ko ne aarif la bu nay ci xaqiqa ngeen toog di waxtaan wi ni mu neexee waaye ba julli jotee rek waxtaan wi yàqu xamoon naa góor gu baax sëñ Yaxya li radiyallaahu anhu ñëpp a ko xam boo demaan ci moom bu ñuy waxtaan bu ñu noddee rek waxtaan wi yàqu loolu yari bàyyi la loolu mooy tariqa tijaaniya waaye bàyyi ba muy waxtaan ak Mouhamadul Kabir ba waxtaan bi neex
ba julli jotee rek waxtaan wi yàqu na xaq yàlla yi fi mu ne moo jot. noonu la ñuy bokkee ci ñoom noonu la ñuy nekkee aarif noonu la ñuy nekkee waasil noonu la ñuy nekkee taalibe baay waaye ba waxtaan bi tasee xam nga lu ko waa ji wax maa ngi seede na yow aarif nga waasil nga maa ngi seede ne liñ doon wax ci yow yépp li nekk ci yow moo ko ëpp ashhadu annaka fawqa kulli ma qiila liñ doon wax ci yow yépp seede naa ne li nekk ci yow a ko ëpp bàyyi mu ne mu bindal ma lijaasa bi nangam lijaasa bi ñu ngi ko amee kon ñi ko doon bindal lijaasa nga xam ne moom ñoom la def ñii ay sëriñam ñoom ñoo wax ci moom lii du ne taalibe mi ñoo ko wax wala taalibe yeneen ñi ñoo ko wax waaye ñi nga xam ne moom daf leen a nangul ne ay sëriñ lañ ba jël ci ñoom ay ndigal ñoom ñoo wax ci moom lii ak wax nañ yeneen yoo xam ne yëpp xam naa ne buñ koy kee mën naa am sax duñ waxtaan ci liñ doon waxtaan xam nga ndax ñi ngi tegu ci waxtaan wala ñi ngi wax rek Cheikh loolu lañ wax ci moom dégg nga baayam tawdu shamikh jabalu shariati wal haqiqati nga xam ne Baye ak Abdoulaye Wuld Haaj am nañ waxtaan woo xam ne ci kanam maam alaaji ci tontu maam alaaji foofu ci ngay xamee kii naka la ndëggoom dëgëree ci xaqiqati waaye ànd ak loolu tawdu sharia la jëbal boo xam ne xam nga doj bu mag bi yomb te yëngal waaw xam nga man maa ngi wax di yëngatu nii néew doole rek waaye gars yi am doole bi ñuy wax kekk la ñuy def bi ñu wax benn baat waaw te gars yi sikkar tuuti rek yëngatu baax nañ loolu waaye néew doole rek ndax ci ñi jàngee sikkar ñi jàngee kii yëngatu ñu ne tekk lañ def tekk waaw bàyyi wax ne wa in dahishal aqtaabu yawman bi mashhadin aqudhum li saxwi lishtidaadi riwaayi ashrabu min saxwi almahabati saaqiyan wala sukru yulhi bal udimu saqaayi bi yumni nabiyi alhaashimi alladi mata tanafasa fi qalbi stabaana diyaayi maa xaw a jaaxal sax bàyyi wax na bu xutbu yi gëlëmee xutbu yi waxut taalibe yi ndaw yi xutbu yi buñ gëlëmee maa leen di ommat fan laa leen di yóbbu ca sama xoole gi laa leen di yóbbu ndax maa ngi xoolee xam nga koy xoole moom mën a yóbbu kuy nelaw man di yóbbu kenn aji laaj ko bu la neexee nga laaj ko ci sa xel moom it tontu na la bala nga koo laaj ñëpp a koy laajte waaw xutbu yi lu leen gëlëm loo te ñoom ñi nekk xutbu te yow gëlëmoo mu ne li shidaadi riwaa yi sama màndi gi moo tax naan gi mënatuma gëlëm loo min na maa ul xayaati min na dëgg-dëgg am na benn waaye bu yuuxu ci jumaa ji dem mu ne gaa yi kii boo ngeen jox ko ngant ni ma ko gisee mu takkook diwaan yi baay bi te diwaan bi di wàcc ci ay xaal bàyyi di jooy benn xale di ko jàng ne du jooy il faut waa ji jooy ko xam ne ba mu koy jàng moom ci boppam ba mu koy bind daf doon jooy bakaytu wa afnaytu dumu'a fa mal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawqi boo ko jàngee rek boo koy jàng rek mu yóbbu la ci loolu moo tax waa ji dem ba ci kanam rek mu yëngatu gaa yi kii waaye nag seetal aarifin yooyu bañ toogee rek di wax julli jot rek yépp yàqu julli gi moo gën a farata xaq yàlla ci ñoom moo gën a farata loolu lii seeni jàngale nañ koy seet nañ koy roy nañ koy seetantal ndax lépp kenn bind ko ci téere lépp kenn waxu ko waaw waaye ku seetantal rek yàlla mën na laa ubbil buntu nga gisee ci bàyyi mu tëjoo ku jugee ba Mauritanie di wax ak moom lu mu farataal ñi nodd rek wax ji yàqu julli gi moo toll loolu parce que xam ne julli lan la as-salaatu silaatun bàyyi nee na julli ay may la waaye nee na julli sax sëlatun connexion la waaw ku soxla connexion nag tara fityatan sakra bi hubbi ilahihim wa kullu fatan yulfa lada zikri
azwara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara wa asgaruhum fiha yuzaximu akbara. faydu bi mu wax ne feeñ na fa ci borom xam-xame alawiyin yi nga xam ne ci kàngaami tariqa bi la ci ñi saxalal baay bi mu ootee faydu bi nangul ko ne faydu bi feeñ na ci ku am gis-gisi xol kum neex nga gëm nag kum neex nga weddi man shaa yu'min man shaa falyakfur. yàllaa ko jagleel nag Madinatu Kawlax mu nekk barab bi feeñu waayam walis dëkk yépp mooy faydu bi mag bi Cheikh Ahmed Tidiane doon junju amul bu ndaw wala bu koy féetee gannaaw wala bu koy mujjati wax nag ne waxtu woo demee foofa da nga fekk mbirim faydu bi moo gën a bit jantam njolloor da nga fekk ay ndaw yu màndi ci tudd yàlla ku ci nekk nag yaa ngi ko gis mu ngay jaayu da nga fekk mag ñi di ci buuxanteeg ndaw yi da nga fekk ndaw yi tim di buuxanteeg mag ñi. kon natiijatu feeñ ak faydu bi lan la iqbaalu ala allah jublu yàlla. Cheikhaani dafa bind bàyyi leetar ne ko maa ngi lay gannaaw bu mu bégalee bàyyi ci taalibe yi am nañu àgg ci yàlla leetar bu jar di jàng ba ko bàyyi tontoo daf ko wax ne ko maa ngi sant yàlla ci dolleeku gëm yàlla ci xeeti yonent bi kon àgg ci yàlla dolleeku gëm yàlla lay bijj ci jaam bi. góor ñëpp wax nañ ko natiijatul maarifati billahi iqbaalu ala allahi njëriñal xam yàlla mooy jublu yàlla njëriñal xam yàlla mooy jublu yàlla. yàlla tasaare ko tasaare boo xam ne xam nañ ne tasaare yàlla rek la waaye pexe mënul ko. Maalam Tijaani Ousmane melal ko ci wéyam junjël bàyyi ci xasidaam bu neex boo xam ne ba mu ko bindee dungur gaañi baax na ba mu ko bindee ci la ko bàyyi may lijaasa ci la ko bàyyi wax ne ko sa mashrabi rayaaxi la balaa rabi lañ bàyyi may lijaasa ci xasidaam bi. waaye Cheikh Tidiane Ousmane ba muy melal faydu bi melal bàyyi dafa wax ne faada fi mulkin wa maalin fa huwa murwi kulli zaamin kam xadimin saara maxtuman wa cheikhan saara ami. bàyyi ci lépp la bëggu ci nguur am na ñoo xam ne ba ñuy gis bàyyi nguur rek lañ bëggoon mu tëbb leen ko ñoo xam ne alal lañ bëggoon mu tëbb leen ko ñoo xam ne ay bëkk néeg lañu woon mujj ñi leen di bëkk néegu mooy naanal képp ku mar comme nasaara aslamu min faydi zal qutbil imaami. ñaata ay nasaraan ñoo jébbalu ci faydu baay bi waaye bind na ci benn leetar di sant yàlla wax ne arifu ana zuwa 10 malayin i'tanaqu hadihi tariqata bi wasitatina wa adadan awfara minhum kaanu qabla ittisalihim bina masihiyina wa abadat al awsan wa abadat al asnam wa adadan awfara minhum wasalu ila allahi bilshuhudi waliyaan la bildalili walburhan wa ka anni bi cheikh Tidiane